El Hadj Hassan Gueye. Khalifa Ababacar Sall njiital taxawu Sénégal daanaka ci yéenikaay yu bari tey Le Quotidien xëy fësale nataalam meeram Ndakaaru ba woon ak i kàddoom ñeel kàggu mi def mbind mi ci wote di fichier électoral bi bu fënax la bu baaxul mu ne wote gox-goxaat it ak tuxal gi Khalifa Sall moom la ko gënal mooy élection yu nu amal ci at mi 2021 Les Échos it xëye ko moom Khalifa Sall ci kaw ndaje mu doon amal ak ñoñam ndaw ñi rawatina yéenikaay bi ne Khalifa Sall jiitu na nag taxaw yëngal gësam bu baax opposition bu Sénégal nee na leen faw ñu amal ab opposition bu kàttanu bu yaatu bennoo teg ca nag di taxaw di opposé wu ndaje ci salon yi mu ne nanu ko baax ca wàcc ci terrain bi enquête ne Khalifa Sall amal na cong gën nag lu jëm ci ñu wàccoo calendrier bi nu jàppoon ngir élection fii ci Sénégal mu ne xeex dong ci lañ mën a amee la ñu bëgg lu jëm ci fitna ga fi woon manifesté yi ñeel askanu Sénégal weeru mars bi ñu génn ba tey enquête yéene kaay meram Ndakaaru ba woon ne du ñu jógloo askan wi wala njaaxleeg yeneen waaye askan wi fippu dëgg lañ fi dundoon di révolte ci vox populi Khalifa Sall mel ni ku cay wax li waral kon googee fippu mu ne askan wi sonn nañu foo ko natt wees na ko réew mi ni nu ko yoree baaxul Khalifa Sall ne li leen wutal nag ñoom taxawu Sénégal ak ñeneen ñi mooy xam nañ ne miim réew Sénégal kenn mënu ko defar ca doo ca boole askan wi ne kenn dafatul ca ñoom askan woowee fu nu sonnee wane ko ak nañ koy wane kon mu ne faaw saafara ci seen tawat ca ba fii nag ñu nangu ko benn politicien indeegul saafara ci tawati askan wi Sud Quotidien mel ni ku naan Khalifa Sall ngay def nag li wolof naan fu nuy mattaatee nga siñ ñu xam ne am ngay bëñ ma ngay wane nag bëñ ya moom li dëex taxawu Sénégal benn bokk yaakaar it ci njeextalu ay bés bii di week-end bi toogunu woon di xool vox populi ñu waat ci seen ndaje mu yaa ca Grand Théâtre concert avant combat bi la ko yéenekaay bi duppee Moustapha Niass nga naan ca adversaire yi waxuma la lii di local yi waaye jongante beneen buy ñëw sax ca saaku ya lañ leen jëme Mor Ngom mel ni ku koy dëggal cay fàttali ne Benno Bokk Yaakaar musuta ñàkki élection soxna Aminata Mbengue Ndiaye seen jigéen di xamle it ne Benno Bokk Yaakaar am na force politique kàttanu politique goo xamante ne musta jóg ci di ko wane ba fii las xëy nataalu Mor Ngom yéenekaay bi ne kilifa yi Benno Bokk Yaakaar ñi ngay wane nag yàkkamti gu rëy ngir ñu amal na mu gën a gaawe wote gox-goxaat yi ñoom maire Sénégal seen ndaje mu yaa di assemblée générale ñu ko doon amal démb ganalewuñ ci nag njiital DER di délégation entrepreneuriat rapide Papa Amadou Sarr dañ ko fa doon yuuxoo sax ndax ñoom jàpp ne na mu yoree financement yi jubul ca it ñu ne boolewu leen ca ñoom jiiti gox-goxaan yi Le Soleil xëye yooyu jiiti gox-goxaan ak commune yi Sénégal seeni dal di hôtel de ville yéene kaay bu ànd ne am nag mbébét gu taxaw ngir yanjalaat yeesal yooyu hôtel de ville fanweer ak juróomi milliards a ciy dem njiitum Ndar Mansour Faye ma nga woon foofee ca Saint-Louis ci ndaje mu yaa bu Benno Bokk Yaakaar ci njeextalu ay bés bi ma nga mel ni ku leen di dànkaafu ca naan li dox seen digg ak ndaw ñi maanaam le lien ñu moytu mu dog ndaw ñooñee soxna si di madame Diaby Sy bi directrice de l'éducation surveillée de la protection sociale ba tey ak lii quotidien di dellu si ci solo gi seen ak yar am ndax soxna si jàpp na ne ndaw ñu amul ak yar tàggatuñ leen ci métier ndaw yooyee bomb bu mag lay doon ci penc mi la fi ne woon réel ne bomb nag ci réew mi diggante Adji Sarr Ousmane Sonko mu mel ni wax ji jeexagul observateur xëye ko tey ne waaye bi yoon plainte bu bees ca table procureur ngir ñi nga xamante ni ñoo joué théâtre ci koor gi duppee ko ci Adji Sarr ñoom la Adji Sarr di yóbbu ci yoon ci avocat maître Aladji Diouf ñu ngi koy xaar tey ci tribunal am Ndakaaru film bi ñu ne waa Kéemaan production ñoo ko joué ba sax sànni bande annonce bi ci internet gi di ci wane ci boobu film jongo ma ju doy waar diggam ak góor ñi gu oyof sër ñu xeetale ko Adji Sarr moo waral meruk avocat maître Aladji Diouf ndax dafa jàpp ne kenn warta yàq dereb Adji Sarr ca nag yenn yi singli lay bëgg a doon maître Diouf ne gannaaw procureur dinañ yóbbu it ak kalaame ci kanamu CNRA wàllu sport lamb ji Balla Gaye 2 Bombardier sunu lamb ne jàpp nañ bis ba 26 juin 2021 lay doon Balla Gaye 2 nag su paree ci Bombardier Gaston Mbengue da ko doon wutal adversaire beneen diggante Eumeu Sène ak Gris Bordeaux waaye ñoom ñaar ñëpp ba tey ak sunu lamb Gaston nga cay wax ne dañuy watatu peese tun lan daa peese kon jàppul ne am nañu sañ-sañu laaj ko téeméeri million Les Échos ne su dee Balla Gaye 2 Eumeu Sène moom Gaston faf na ko sax ba nilal na combat bi ndax Eumeu Sène téeméer ak juróom fukki million la ca laaj Gaston dakkal nag waxtaan yi ndax dafa jàpp ne du nangu benn yoon ñu yéegali njëg ci ku ko jarul